amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen nag jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen ni toppal lépp loo xam ne rek moo di actualité ci réew mi waaye itam di leen jox ay xibaar yu wér te wóor. dañuy wax ci coow li nga xam ne jamono ji lëmbe na réew mi di Sénégal ginnaaw nag gouvernement bi ba mu àddoo jëm ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi waaye itam wax ci li nga xam ne moom la ñu fekk ci nguur gi génn waxtaan ak askan wi leeral ko wax ne am na bor boo xam ne dañ koo leb ci turu Sénégal muy toll ci 1892 milliards mu nekk nag xaalis bu takku boo xam ne nee nañ dañ koo leb te kenn déclaré wu ko fenn te ci 2023 bii lañu ko leb mu nekk nag loo xam ne jur na coow lu bari ci réew mi di Sénégal ku nekk di ci addu ñii naan nguur gi fi nekk dañoo mënul moo tax rek ñuy wax ñii naan Macky Sall dañ ko war a jàpp ak ñi mu àndal mooy ministre yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ku ci mel ni Mame Mbaye Niang Mansour Faye Farba Ngom ak mboolem ministre boo xam ne dañu laa joxoñ baaraamu tuuma ci ab xaalis boo xam ne danga ko luubal dañu laa war a jàpp teg la ci aw yoon. waaye itam ca wàll ga ñi naan ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji dañoo mënul moo tax ñuy génn di lay askan wi ndax ñoom ku ne xam ne ne bañ fi toogee ak léegi Sénégal yi ci la ñu gën a sonn dund gi ci la gën a cher réew mi ci la gën a ñàkk xaalis ndaw yi ñu bari ñoo ngi jaar ci gaal yi di ci dee mu nekk loo xam ne jur na polémique ndax ku nekk ma ngay addu am si ñoo xam ne sax ña ngay wax ne nguur gi dañuy fayantoo waaye liggéeyuñu ndax bu ñu waxee ne dañuy topp ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñëpp loolee ak fayantoo la te loolee nekkul loo xam ne moo tax ñu fal leen mu nekk ay coow ak ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati ginnaaw bi gouvernement bi janoo ak askan wi leeral leen li nga xam ne moom la ñu fekk ci nguur gi. dañuy wax ci leneen itam ki nga xam ne moo di Kader Dia nekk foofee nga xam ne moo di ca chaîne TV te ñu bari ci Sénégal yi jamono ji di ko wax kër dof yi moom Kader ginnaaw kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko daa di wax jëm ci ñi nga xam ne ñooy jaar ci gaal gi maanaam ndaw yi nga xam ne ñooy jël gaal gi di génn réew mi muy wax ne loolee am na loo xam ne dafa nekk ca biir ba sax am na ñoo xam ne ña ngi ko doon araftu ca plateau bi nga xam ne daan na koy séq ak ñoom moom nag mu wax ne ñi nga xam ne ñoo jaar ci gaal gi di ci dee du asaar am na loo xam ne dafa nekk ca biir mu di ay complot yoo xam ne am na ñenn ci banqaasi police yi maanaam am na ñenn ci ay policiers yoo xam ne dañuy lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoo yor gaal yooyee maanaam daal tuumaal leen wàllum guerre na ñoom dañuy lëkkaloo ak ñoom yóbbu ay nit dem ba ca digg géej ga ñu jox leen ak lekk maanaam daal ñu posone leen bu leen posonee ñu dee ñu ne gaal ga moo këpp su ko defee ñu encaissé seen xaalis mu di ay tuuma yoo xam ne kii di Kader Dia nekk foofee nga xam ne moo di ca chaîne TV ñu koy wax kër dof yi moom moo ko daal di yëkkati ba tax nag ñu woolu ko maanaam daal dañu ko convoqué ni ki lundi bii nu jëm foofee nga xam ne moo di ca cybercriminalité moom Kader Dia ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba sax am ñoo xam ne ña ngi koy araftu ca plateau ba mu wax ne am na ay audio yoo xam ne dañ ko yónnee ca lu mel noonee moo tax nag mu toog di ko wax ba tax ñu woolu ko moom Kader Dia dañuy wax itam ci leneen loo xam ne coow la ci diggante ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo moom nag yëkkati na ay kàddu ginnaaw ay tuuma yoo xam ne kii di Farba Ngom daf koo teg ci ak ndoddam wax ne
daf ko jox xaalis bu takku ak ay nag ak ay terrain. loolu nag nekk loo xam ne tax na ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo moom mer ba futtu janoo ak taskatu xibaar yi wax ne kii nga xam ne moo di Farba Ngom lim wax lépp dara nekku ca dëgg. Farba Ngom musul jox kii nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo maam daal musu koo jox dara. kon bu fekkee daa wax ne daf koo jox loolee ay tuuma la, ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo moo ko daal di xamle wax ne ki nga xam ne moo di Farba Ngom ab sàcc la, du waxkatu dëgg. waaye itam ne li nga xam ne daf ko tuumaal moom du bàyyi mu sedd, daf koy yóbbu ci yoon, maam daal daf koy porte plainte. su ko defee ñu leeral wax joojee nga xam ne daf koo wax jëme ko ca kawam, ndax lan moo tax mu wax ko, waaye itam fan la teg wax ji nga xam ne wax na ko jëm ci Moustapha Cissé Lo.